أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد منة الله وهب لنا بجاهه كل ما نتمناه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد القوي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقونا على البر والتقوى بجاه السني اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الآخر وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجعلنا بجاهه طاهرا من الصغائر والكبائر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar te am mbégte bu baax di dellu siwaat ci nafar gi ñu doon nafar téereb Sëriñ Tuubaa bii di tasawudu sigaar di Masaalikul Jinaan. maa ngi jégalu bu baax. muy téere buy wax ci kon tasawudu sigaar day wax ci tasawuf, day wax ci tawxiid, day wax tamit ci fiqh. ñu ngi yemoon nag ci bind bi ñu weesu walasta taxtawi l wusula lil jalil bi gayri qat'i l aqabati ya nabil. ci ni ñu sëñ bi doon waxee rek ni que maanaam maytu yi ñu war a maytu xamal nañu ci bayit bi ma wax léegi maanaam nit ki du àgg ci yàlla mukk te jéemuta jéggi yi koy gaar ci ay gàllankoor ngir àgg suñ borom. tawaxoon nañ ci bakkan, wax ci bànneex, wax ci seytaane. bi jàll nag ñu ngi doon wax ci nit ki ñàkk fonk gi mi ñàkk fonk jëf, mu jëmee ko ci ngistal, jëmee ko ci aaw jëf ji, naw ji. kon mu ne li fekk yooyu jàggi woo ko ruur doo àgg sunu borom. فالاشتغال بدوائها أبد من بعد معرفتها فرضا يعد وهي من أعظم ما عبد به رام اقتراب ربه فانتبه. نينا li gën maanaam bàyyi xel ñaawteef yooyu noonu di ko jéem a saafara mooy li gën ci nit ki soxla si mën a am mooy ci gën te farata la. nit ki xam bakkaar bi di ko jégalu suñu borom te di ko maytu saa su nekk farata gënu koo féete kaw te itam moo bokk na ci li gën a nekk jege-jege lu suñu borom. wastafidan irfanaha ya saaxi bi suxbati almashayiqi nussaaxi aw bi musaaxabati al asdiqaai aw almuqaalatati wal aadaai. nee na nga ci jéem a xamee maanaam xam lu baax ak xam lu bon na nga ko jéemee ci jéem a ànd ak ñu baax, sëriñ su baax si, nit ñu baax ñi nga xam dañ lay déggal lu baax. loolu mën nga cee xam lu baax te di ko def, mën nga cee xamee tam lu bon te di ko bàyyi. aw bi musaahabati awil muqaalatati wal a'daai, maanaam di jaxasoo ak ay noon. comme ni ma ko waxee woon, Sëriñ Tuubaa daf ñuy wax ne ab noon bokk na ci njariñ yi am, manees na ko tuddee noonu, mooy ginnaaw am noonu say sikk rek lay tudd, dee ko déglu. saa yu tuddee sa sikk nga jéem a dindi sikk boobu ba doodu ko tuddati. buy tudd daal beneen lay tudd, boo dégg mu tudd ko ci sa sikk rek xamal ne loolu sikk la te nga jéem ko dindi. kon day mel ne amul benn nit bu amul njariñ ci àdduna. bu dee nit ku baax la daf lay xelal di la teg ci lu baax. bu dee nit ku safaanu la daf lay wan ne lii muy def baaxut. bu dee am noonu la ci yow dafay tudd say sikk. kon nag xamal ne sikk yooyu muy tudd ci yow ay sikk la, nga bàyyi ko. kon di nee na nga koy xamee ci ànd ak nit ku baax, maanaam fonk ànd ak nit ku baax. da nga koy xamee tamit ci jaxasoo ak sab noon, ndax moom dafay tudd say sikk. thumma dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xusuu. nee na li gën te gën a gaaw mooy nga sopp suñu borom, maanaam dëgmal suñu borom, delloo ci suñu borom, teg ko palaasam, ànd ak toroxtaange ci kanamam, ànd ak torox lu bokk ci kanamam. kama rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min anaa'i darbi. maanaam ci misaal ab xaj bu la doon songu dafay mel ne wax boroom mu téye ko mooy gën
ngay jéema lal say pexe ngir xaj bi taxaw ci gàttal. wa minhu moom bokk na ci loolu, bokk na ci dellu suñu borom sidqul mar'i fil mujahada bil ju'i liqtinaasi xayril faida. nee na bokk na ci nag mooy di xiif lu bari. xiif lu bari mooy jàmmarloo ak sa bakkan ci lim bëgg lépp rek. jàmmarloo ak sa bakkan ci lim bëgg lépp. wa man'uha an-nafsa min al-laddaati wash-shahawaati kullama awqaati. maanaam boo seetloo nit ki li muy bàyyi xel, maanaam bakkan comme ça xiif gi ma waxoon léegi, nit ki bu suuree la muy bàyyi xel la ca ëpp am noppal lay doon. kon day mel ne sooy xiif day mel ne yaa ngi tere bakkan bi bànneex, yaa ngi koy tere ay ñawteef. ndax bakkan su reggee rek daanaka li ñuy wax naan lu regg bajantu, wala fii sax dañuy wax naan ba mu des ab xaal. bakkan bi su reggee rek dafay mujjee nekk ku fuy, maanaam day mel ne day bëgg noppalu rek yu mel noonu. waaye boo ci tàmbalee di jihaat ak sa bakkan ci xiif ak yu mel noonu ak mar dina tax mu yomb. bi xamli bokk na ci tamit li ñuy notee bakkan bi xamli athqaalil ibadaati kada suhbatu ahlil xayri min ajli al ixtida mooy ba tey mooy roy rek. iqtida nee na bakkan tamit des na ko not, des na jihaat ci tegoo ay jaam yàlla yu diis. des na jihaat tamit ci jéem a ànd ak ñu baax ñi ndax nga mën leen roy. bokk na ci jihaat yooyu nag mooy wa akluna min atyabil xalaali la shubhatin aw riban aw ashkaali. nee na bokk na ci jéem a dellu ci suñu borom ak jéem a not sa bakkan di lekk lu lew, lekk loo xam lënt amu ca, moo xam riba la moo xam lu mel ne lu lënt ak riba la. loolu alal ci càcc da cay dugg, naxaate da cay dugg ak yu mel noonu yëpp rek. ak di wootee melokaan woo xam ne bokkut ak sa jikko da cay dugg. yaa saaxi kul ma shi'ta taf'al mithlahu wa xaalilan man shi'ta taghdu shaklahu. li tënk wax ji daal mooy lekkal lu la neex, la nga lekk rek ngay jëf. yaa saaxi kul ma shi'ta taf'al mithlahu. boo lekkee lu dagan rek nga ciy def. soo lekkee lu daganul rek nga ciy def. wa qaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. koo bëgg a maanaam noo bëgg a mel rek àndal ak ko mel noonu. soo bëggee baax àndal ak ko baax nga kon ni ngay xëy baax. soo bëggee mel na neen tamit àndal ak ko mel noona nga xëy mel na moom. wa min dawaa'iha al-firaaru min jamii' madannati dhanbi li muhtadin muti'. bokk na ci tamit saafara yi nga xam ne moom la nit ki mën a saafara liy dox digganteem ak suñu borom mooy daw lépp loo xam ne manees na caa njortee bàkkaar rek. mooy subha gi moo waxoon léegi rek ci wàllum lekk, waaye subha gi ci wàllum jëf. foo xam ne boo fa demee wóor la ba xam danañ fa jaamu yàlla, te ñaari fu ñu dul jaamu yàlla mooy yàlla dafay yomb nga may tandiku. salaamatun min hinda ma ahliha an la taxulla dahra fi waadiha. mooy lu mel ni ki mucc ci jigéen rek. waaw bi hind man aliha mooy jigéen ñi. maanaam fii nii jigéen ñi dafa tudd jigéen ñi rek, waaye lépp luy jëm ci mooy yàlla ak lu ko jege nga maytandiku ko. lépp luy nuru bàkkaar, lépp loo xam ne njortee na fépp foo xam ne njortee nañ fa bàkkaar nga maytandiku ko, ngir ne loolu dafa mën a andi gàllankoor sa diggante ak sa borom. kon daal nit ki saa su nekk day jihaat ak bakkanam ci lépp lu mu gis ne bakkanam bëgg na ko daal mu def safaan ba. loolu su demee ba yàgg dina gis coppite. kon buntu bi foofu la yem. ñu ngi yaakaar ne liñ doon wax am na lu ci leer. di ko sante sunu borom bu baax a baax di jégalu bu baax tey ndokkeel mbokk yépp ci korite gi ñu génn, tey baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom jéggal ñu, boole ñu jéggal, ñu fekkee ay koor yu baree bari yàgg ko woor. sunu borom di ñu ko nangul, di ñu ko làqal fu yàq àggul, te di ñu ko fulal. yàlla mën na ko def ci barke Cheikhuna Ahmadul Qadim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.